jërëngeen jëf dal leen ak jàmm si seen revue de presse. Coalition yewi askan wi waraloon amal ab conférence de presse ni ki démb si siège pur ñu gis ne gendarme yi dal di fa fees dell kenn du dugg kenn du génni ba boobu les conférences de presse mujjewu la am. Kii dëgguy Marise Sagna mu teewoon fa di naan ab recul démocratique manul wees li ñuy gis si Sénégal mu di fi am. Moom guy Marise Sagna mu téye ay soblem di ñaxtu di naan kii di Macky Sall war naa mën a lijjanti ay soblem maanaam am na ay problème yu gën jàmp que di tëj ay siège di tere nit ñi ñu amal ab ndaje maanaam conférence de presse ak yi ni mel yi nga xam ni. Moom président Macky Sall mu ngi ñu koy tere am na leneen li nga xamante ne nii war na koo ëppal solo lu dul lii. Yewi askan wi démb nag mu fësal ab communiqué di ci xamle ni ñoom ak taxawu Sénégal seen ab ànd daal na di jeex. Ginnaaw bu ñu gisee ni taxawul daal na di def ay jëf yoo xamante ne nii neexu leen benn yoon bi si njëkk nag mooy dialogue bi nga xam ni taxawul daal na di ci teew te ñoom yewi askan wi taxawoon nañu wax ni duñu dem duñu assisté benn yoon si bile dialogue bi nga xam ni kii di Macky Sall moo ko woote. Ñoom waa yewi askan wi ñu jàpp ne dialogue boobu ab dil la boo xam ni Macky Sall da ko doon amal moo waraloon ba mujjewuñu see dem. Waaye waa taxawu Sénégal kii di Khalifa Sall teewee woon boobu le dialogue waa yewi askan wi nag di naan boobu mooy premier acte bi nga xam ni Khalifa Sall daal na di juyoo ak ñoom. Beneen acte ba mooy conseil municipal bu ñu amaloon defoon ab session ordinaire daal di remplacé kii di Abbas Fall si poste premier adjoint bu mu nekkoon ci mairie bu Dakar daal di fa teg kii di Ngone Mbeng. Loolu tamit nekk na loo xam ne waa yewi askan wi ñu ngi koy ñaawlu bu baax. Ci loolu ñu gis ne ni ki démb nag génn nañu ab communiqué di xamle ne seen ab ànd ak kii di taxawu Sénégal bu Khalifa Sall mënatu la nekk maanaam daal nañu di tàqatloo. Boobu la nouvelle nag ñu bëri jàpp ne dañu si indi ay firnde waaye nekkul nouvelle boo xam ne bett na ñu bëri ndaxte daalul na di juyoo ak waa yewi askan wi ci ay kaddu. Loolu nekkoon loo xam ni taxoon na ñu bëri jàpp ne Khalifa Sall àndatul woon benn yoon ak waa yewi askan wi kon nouvelle bi nga xam ni fësal nañ ko démb ñu bëri di naan bettu leen benn yoon. Barthélemy Diaz nag bu mu yëkkatee ay kaddu si Abbas Fall mi nga xam ni dañu ko remplacé kaddu yu mu si jot a yëkkati mooy que ni ñoom ñoo beñ poste yu ñu leen jox maanaam Abbas Fall ak ñeneen ñu mu àndal jox nañ leen ay poste yeneen waaye ñoom ñoo ko nanguwul. Journaliste bi di Babacar Touré démb nag mu ñëwaat si ay mbirum kii di Aji Sarr di naan Aji Sarr daa faxoon ni ki démb journée bi yëpp ba ci guddi gi ay côté 22 heures la daal di ñibbisewaat si këram. Li muy xamle nag mooy que ni kii di Aji Sarr dafa sonn si tëcc bu ñu koy tëcc muy mel ni prisonnier. Loolu moo waral moom Aji Sarr mu daal di génn daal di fàq ba ci guddi gi lay mujjee ñibbisi. Cité Fadia Golfe Sud ne benn maçon bu am 29 ans moo jóge si ab immeuble daal di daanu ba jaaree fa ñàkk bakkenam. Ambassade bu Canada ay Sénégalais ñoo ko attaqué woon ginnaaw bu ñu amalee woon ay manifestation jóge fa nag daal di attaqué ab ambassade ba yàq-yàq yu nag ñu ngi koy xayma lu toll ci 5000 euros. Daal nañu di si ràññee lu toll fukk ak juróomi Sénégalais yoo xam ne ba fii mu toll nii yoon mu ngi leen di wër. Di leen jaajëfal si seen teewlu di leen jox dig daje ëllëg incha allah bu leen fàttee abonné tey bés cloche bi ngir di man di jot suñuy xibaar fii ci Kaolack TV. Jërë ngeen jëf.